ñu déglu Dias PDG argument yi mu joxe ngir ne day défendre première dame. Première dame sortie yi muy def daf koy def ci ndigalu président de la république ndax xam ngeen ne première dame toog na lu mat fukki weer génnul lu dul gunge ki nga xamante ne mooy président de la république muy président Bassirou Diomaye Faye fan yi nag première dame ci ndigalu président de la république mu tàmbali di génn di def ay action sociale waaye di dem di seeti ñi nga xamante ne président waroon na fa dem te mënu faa dem première dame dem fa. Première dame ñi nga xamante ne ñooy ay privé nekk ci réew mi mën nañu ci bénéfice yi ñuy am par an ñu yëkkati ci jox première dame ngir première dame séddale ko askan wi waaye première dame ci boppam mën na tukki ci tukki boobu mu am ci li nga xamante ne mooy ay aide sociale te xam ngeen ne première dame dafay yëngu ci action sociale. Première dame alal ji muy joxe du alalu réew mi du alalam alal la joo xam ne privé yi walla sax mu tukki dem ci bitim réew ñu dimbalee ko mu indi ko ci réew mi dimbalee ko askanam loolu nag ku mu naqari walla nga génn di ci wax ju ñaaw na nga xam ne bëggoo réew mi waaye manipulateur nga te da nga bëgg a jaxase askan wi ak ki nga xamante ne mooy première dame. bu dee social kese Marème Faye Sall kenn dàqu ko woon dañu leen di bàyyi ngeen suivre vidéo boobu ngeen gis oto yi nit ñi doon wàccee lettre yi nga xamante si ne moo jëm si woon ci Marème Faye Sall ngir mu ciy dugal xaalis di ko joxaat seen ay borom kon kooku social kenn dàq ko woon te Marème Faye Sall au moins créé woon na benn cadre légal boo xamante si ne ci la doon jaarale ay mbiram muy servir le Sénégal waaye ñun ñëpp xam nañu mbir ma fa mu mujje instant bii nii Marie Khone Faye ku koy jox xaalis ci ban statut ak ci ban cadre légal nga koy joxe ndaxte comme ni ma ko waxee Marème Faye Sall créé woon na benn cadre légal boo xamante si ne permettre woon na ko muy jot xaalis muy servir le Sénégal foofu lañ doon jaarale xaalis bi nga xamante si ne moom nga doon jox Marème Faye Sall ndaxte république boo ci nekkee lépp looy def dafa war a am cadre légal mais Marie Khone Faye jamono yii man su ma doon jël xaalis di ko jox fan laa koy jaarale lu dul dem ci Marie Khone Faye directement jox ko kon loolu c'est informel république du dox ci informel ndaxte loolu sax danger la ci président de la république amul benn texte ci réew mi boo xamante si ne reconnaître na officiellement première dame exemple boo jëlee ministre de la femme moom xam ngeen ne ay texte dañ ko reconnaître wax ne xaalis bi muy jot fii ak fii lay jaar lii ak lii la ciy def nga xam ne loolu ay texte moo ko reconnaître carrément mais première dame amul statut amul benn texte officiel boo xamante si ne reconnaître na ko lii mooy li am moo tax première dame yu njëkk yi doon créer ay ONG pour mën a dox ci cadre légal mais Marie Khone Faye bu créé wul ONG créé wul beneen service comme ni ko Marème Faye Sall defe woon créé servir le Sénégal jàpp naa ne amul benn sañ-sañ di jël xaalisi jàmbur yi naan da ciy def social ndaxte ban cadre légal moo ko may loolu man bëgg naa ci tontu waaye ci li ma xam ak li ma njort amul sañ-sañu di jël ay xaalis yoo xam si ne mën naa toll ci ay millions mën naa sax toll ci ay milliards te amul benn cadre légal boo xamante si ne moo ko permettre mu koy jël loolu njort naa ne wurta mën a nekk ci am réew. lii firndeel ne première dame amul statut officiel xam ngeen ne ñun suñu texte yi li ci ëpp France lañu koy jëlee France Macron dafa waxoon en 2017 que ni moom dina créer statut officiel bu première dame waaye bi mu ko diggéewee waa France dañu jóg xeex loolu ne loolu du ñu seetaan mu am benn pétition boo xam si ne toll na ci 300 000 personnes yoo xam si ne ñoo ko signé ngir xeex loolu nga xam ne moom la Macron bëggoon a def ba Macron mujj dellu gannaaw ci loolu mu bëggoon a créer muy statut officiel bu première dame. Macron daal di wax ne léegi la muy def moo di ne day créer benn charte de transparence maanaam première dame du am statut officiel waaye nag ci li nga xamante si ne mooy budget wu Élysée bi moom dana ci tibbal première dame waaye loolu nga xam si ne moom lay jox première dame comme xaalis pour mu ciy def ay activité am du tere
da koy ubbil Cour des comptes mu ñëw di ko saytu. lii moom la Macron mujjee def. France bu fekkante ne jamono yii moo amul statut officiel bu première dame Sénégal matu la wax. te itam bari na ci àdduna bi ay première dame yoo xamante ne dañ leen di woowe nii première dame mais amuñu statut officiel. ci état bu normal nit mënul taxaw nii rek ay nit di jóge fële di ñëw di ko jox xaalis te amul foo xamante ne fa lay jaar ngir ñu mën koo saytu. te ñëw nii jox nit xaalis loolu c'est facile forcément dafa war a mën a créer benn affaire boo xamante ne bu fekkente ne day récupérer xaalis fa la xaalis ba war di jaar mais mënul di jël xaalis nii rek facilement loolu mënul nekk pour man warul mën a nekk ci état. bu fekkente ne nag yabal gi nga xam ne nee na président da koy yabal soxnaam ci yenn ndaje yi bu fekkente ne Bassirou Diomaye Faye moo yabal jabaram ci yenn ndaje yi loola mën naa nekk waaye président de la république Bassirou Diomaye Faye mënul yabal koo xamante si ne amul statut officiel ci yenn ndaje yi. loolu aussi dafa war a leer que ni dans une république normale loolu mënul nekk ndaxte aussi république ay texte la ay texte moo koy doxal moo tax président di nommer ay charge de mission.